chaîne 100% religieux. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieux. sant borom bi di julli ci yonent bi ne du ñuy ñëpp mbokki deret yi mbokki pas-pas yi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ne tey sant suñu borom bu baax mi nu may ñu fekke ren yàlla nanu may ñu fekke waat déwén yu bari kenn bañ a tawat te lépp yokk te mu ànd ak jàmm sunu borom man na ko yàlla nanu ko defal ne ñu ngi lay nuyu yow Serigne Sidi yaag say rek ak mbokki taalibe yi noon da ngaa woote rek nu wuy si yitte yi nag bari na kenn amul jot xaj na loo lebal nit ñi rek moo tax kenn xamatul nu mu lay def waaye kenn nag amul jot waaye sa yitte moom wax dëgg yàlla kenn xamul nu mu lay def ñoo ngi lay ñaanal yàlla yàlla na nga yàgg a woote bis bi ñu yàgg laa wuy si te sunu boroom nangu lépp ñun bokk yëpp ci aw làmmañam ñaa ngi lay sant di sant say rak tey bég ci yéen ci ni ngeen ànde di dundal kër Serigne Cheikh Thioro di dundal kër Serigne Gaawaan fii ci tund Sañaxoor ne laneen liñ ciy teg nag ndax li ñu waroon a wax lépp dafa mel ni wax nga lépp yàlla dimbali na la ba bàyyi woo ci dara waaye wax nga lu am solo ci bis bi nga wax ni budget bis bi mat na 10 millions te wuti woo ko fenn lépp fi la fekk loolu nag lu mat a xalaat la lu mat a bàyyi xel la ndax am na ñoo nga xamante nii bu ñu bëggoon a faj jooju soxla danoonu génn réew mi te mën naa am bu ñuy dellu si du tax mu faju ku sunu borom defal loolu nag war nga xalaataat bu baax a baax la ko may muy sunu borom ci barkeb sëriñ bi ak barkeb waajur yi neen loolu ab yan la de bu diis bu mat di xalaat ndax sunu borom na mu toll kenn xamu ko waaye moom du xeeb dara kon loolu ku ko sunu borom defal war ngaa bàyyi xel sunu borom bu baax ci ay ndigalam te moytu ay tereem ndax nag du lu yomb lun nag sunuy waajur sunuy maam wàcc nanu toolu lislaam bi ñu doon bay bay nañ ci seen waar ba mu set wécc daara desu ci waaye nag toolub lislaam bi képp ku dib jullit am nga ca sa dooñu bopp boo xam ni kenn du la ko bayal su booyee su ëllëgee sa lépp booy nanu bàyyi xel ci loolu tey bañ a bokk ci ñuy wax ni sëriñ bi defar na lépp sëriñ bi li ko war la defoon nun itam dafa am lu nu war kenn du nu ko defal te ku bàyyiwul xel ci loolu su ëllëgee man ngaa réccu bu méttee metti ndax nit su jiitee mbooloo moo xam ni am na ñu ko ca mën a jur jaamu yàlla lu yàgg te judduwul ñooñu wëlbatiku topp ci sa ginnaaw nga di leen digal ñuy def nga di leen tere ñuy bàyyi loolu du lu tuuti te loolu nag ku jiite mbooloo jiite nga ñu mel noonu
jiite nga ñu la mën a jur mag la fuuf te ñooña day mel ni ñoo la njëkk a jaamu yàlla te ku la njëkk a jaamu yàlla mën naa am mu ëpp la aw yiw te gënante gi dëgg nag mi ngi ci def li suñu borom digle bàyyi li muy tere ku la man ci ndigal yi moo la gën ku la man ci daw tere yi moo la gën te nag ki la mag fuuf njëkk laa jaamu yàlla wëlbatikuwaat ñëwaat ci sa ginnaaw jébbal la boppam jur jox la di liggéey di la jox te yow mënoo koo won lu mu tege bëtam lu tax nga man ni moom nga ko gëne ba tax mu di la defal loolu nga yeyoo loolu loolu moom kenn mënu ko wane xanaa njort rek nag ak yaakaar loolu nag danu cee war a góorgóorlu ba fexe ba xam ni li nu boole ak mbooloo mi du dara lu may njort rek ak yaakaar kon nañ tege ci yoonu siraatal mustaqim buñ nu xool mukk gis nu wàcc ko bu ko defee buñ leen ca woowee dafay yomb waaye nit booy woote ci barab boo nekkul kenn du la fa fekk nanu bàyyi xel ci loolu ndax Serigne Touba dafa wax ni képp koo xam ni sa ruugi mi ngi sa biir yaram nga ta xam ni tàqalikoo guleen duggagoo ci biir bàmmeel jóge fa dem bis penc jàkkaarloo ak sunu borom jéggi siraat ñu peeseel la say jëf jox la ko ci sa wetu ndijoor ba nga dugg biir àjjana ku defagul loolu koo joxañ ni yaa ko gën Serigne Touba nee da ngaa dof da ngaa dese te it nee saytaane jekku na la ndax diggante bi moom njort ak yaakaar rekk la waaye li feeg duggagoo ca biir àjjana koo joxañ ni yaa ko gën su ko neexee ni la nag waxoo dëgg nee na Omar ibn Khattab radiyallahu anhu ku ne xam na darajaam ci lislaam ak li mu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mook juróom-ñeenti nit moo leen garantil seen àjjana ci làmmiñam nee na Omar moomu nee na yawmal qiyaam ku suñu borom ni woon bu suñu borom ni woon ki ma njëkk a bind ba ci ki ma mujj a bind ñépp jéggal naa leen ba mu des benn waay te tuddul turwa ne man dama yaakaar ni man lay waxal te Abubakar ni Saddiq radiyallahu anhu yon sallallahu alayhi wa sallam ne kuy teg sa ñaari tànk ci kaw suuf bu yonent yi jàllee moo ci gën nee na su ma dugaloon sama tànkum ndeyjoor bi aljana te càmmoñ bi duggagul damay defe ni du ma dugg mukk ngir xam sañ-sañu suñu borom ak la muy def kenn du ko ni suñu borom lu tax nga def ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bala nit ñi di dem àjjana wala safara nee na ñun ñëpp yonent yeeg ak koo yaakaar dana nu taxaw ci kanamu suñu borom ku faatan xuraatan tànki neen yaramu neen ñëpp delluwaat mel nanu leen binde woon kenn du soli yére nee na ba mu waxee loolu sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha daf ko ni waa boobu jotaay nan la mën a nekkee góor ñi ak jigéen ñi rafle woo noonu nan la war a mën a nekkee yon sallallahu alayhi wa sallam ni ko mbir ma gën naa tar loolu nga yaakaar ni nit ñi danañ ko xalaat foofu nit dana jonjoo ak nit bu boobaa keroogee te du xam ba xam ki muy jonjool góor la wala jigéen la ngir tiit
ne ku yooyu nekk ci sa kanam nag war ngaa bàyyi xel bu baax loolu yi te di ko xalaat rawatina nag boo jiitee ay gor ni yow ñu di la defal loo nga xam ni da ngaa waroon a summeeku di ko defal sa bopp ñu di la ko defal boole koog gëm ni yaa leen gën loolu nan ci bàyyi xel bu baax te xam ni yëf yi du nguur yëf yi du nguur yëf yi laneen la waaye ku ko jàppe nguur di nga am kersa ëllëg yal na nu yàlla dimbali jubal nu tegal nu ci siraatal mustaqim te musal nu ci saytaane allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf Mbacke yal na yàlla guddal sa fan Mbacke jërëjëf Mbacke Balla sëñ moo des ci njabootu ala sëñ Tall kon nag Mbacke yàlla na yàgg te wér amiin sunu xel dal na jërëjëf amiin Mbacke sëñ bi duñ ko ñemee toog loo di wax sëñ bi duñ ko ñemee toog loo ok bu ko defee ñoo ngi leen di jégg lu baax sëñ bi daal nee na moom loolu rek lay baamuwaat rek sëriñ nee na sëriñ bi nasarahullah nasarahullahu wa ayyadahu wa ayyadahu wa ataala baqaahu wa ataala baqaahu hatta yutimma jamia umniyaatihi bi barakati seyxina Ahmad al Qadim Mbacke jërëjëf ne Mbacke jërëjëf sunu xel dalatina sunu xol gën naa seddati lii rek lañ leen di doye nee na lii rek lañ leen di doyee la Cheikhul Khadim waxan la Cheikhul Khadim waxan ni yar yomb na lool ne yar yomb na lool ki nga yar nee na ki nga yar ni nga bëgg mu mel ni nga bëgg mu mel ni mel ni yow rek mooy li sëriñ bi wax rek di woote foo nekkul kenn du fa toog nee na kenn du fa toog ni maa ngi ci biir te ku dugg du la fa fekk du la fa fekk naxoo leen nee na naxoo leen sa bopp ngay nax yuxaadi'uuna allaha wa huwa xaadi'uhum jërëjëf Mbacke ñun ñëpp chargé wu waat nee na ñun ñëpp chargé wu waat nañ li maam Cheikh Thioro daan wax li maam Cheikh Thioro Mbacke daan wax bu nu xëyee jàng kaamil yi mu ni gàmm gi neex na ba noppi waaye xaw ma gën gàmm de waaye gii de moom neex na waaye gii de neexati na moom ndéem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ndéem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani wa hinda zikri saalihiina tanzilu rahma rawatina nusoolu saalihiin sallallahu alayhi wa sallam nee na fu ñuy tudde nit ñu baax ñi yërmande yàlla dafay wàcc kon fu nit ñu baax ñi wàcc nag boo gisee ñu ni la boo siyaaree nitu yàlla boo demee ci sa sëriñ di nga toog juróom benni weer deesu la bindal bàkkaar du ñaan gim lay ñaanal de du addiyee jëng koy yëpp du adduna addiyee jëng koy yëpp de chargé gi mu lay chargé nee na chargé gi mu lay chargé boo fa jógee dolliku gi ngay dollikuwaat loo sàggan loo gaaw a fàtte waay fii ak juróom benni weer waay fii ak juróom benni weer xanaa doo fi fàtte kaddu yi ndénkaane yi moo tax sallallahu alayhi wa sallam benn saaba ñëw na ni ko man seet naa sama bopp waaye xam naa ne damaa naafiq sallallahu alayhi wa sallam ni ko lu waral nga wax loolu su ma toogee fi yow mu ni ko su ma toogee fi yow ni may mel su ma fi jógee neneen laay mel sallallahu alayhi wa sallam ni ko dee leen bari lu ngeen di ñëw di siyaar si fii ñëw di ma siyaar si ndax li ngeen di mel bu ngeen toogee fi man ndax ni ngeen di mel su ngeen toogee fi man bu leen ko doon continuer bu ngeen dee dox ci mbedd yi sax da ngeen di saafonte ak di nuyoo ak malaaka yi jërëjëf Mbacke kon jërëjëf Mbacke
jërëjëf Mbacke sunu xol seddati na ñu bari doon nañ dégg sëñ Mbacke Anta ñu bari doon nañ dégg sëñ Mbacke Anta imaam alhaaji sëriñ Mbacke Anta al imaam alhaaji sëriñ Mbacke Anta ak naa xutbaam yi ak naan xutbaam yi am na ñu sax musuñu koo gis am na ñoo xam ne sax musuñu koo gis waaye am na ñoo xam ne boo leen déggee waaye am na ñoo xam ne soo leen déggee soo leen gisee baa nga dégg seen kaddu baa nga dégg seen kaddu dana la wóor ni la nga déggan lu ko ëpp nga la ko ëpp nga ca kon jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke sunu xol sedd ci jërëjëf Mbacke sa way jur wa alaaj sëñ Tàkko Mbacke